résultat yi Touba Idrissa Seck gagné gu yaatu gi mu ko gagné mu ni nag gannaaw dañuy ànd saa su nekk di ko wan ginnaaw ci ay élection war na nag téye fa loxoom wàññi la mu fay def mu ni Ila Touba bi dindi ko rek daal di koy def Ila Fouta la bëggoon tey jii bi mu déggee la ñu fa am ci ay résultats ni mu tuutee ak la ñu fa def yëpp. nañu bàyyi nag léegi di wax ni yëf yi fii la à Touba jël seen bopp comme le centre du monde au Sénégal. parce que référendum def nañ ko fi ñu perte loo Macky Sall foofu ñun ñu gagné fii ñu def législative ñu saboté foofu yàq lépp kenn waxul dara bàyyee leen ñëpp ñu fa xam ni président Macky Sall defu sa recours. ñu defati léegi élection présidentielle avec lépp lu ñu ci doon xaar mu demee nii tey benn envie laa jël. moom ma yeewoo ba léegi dem luwee ji bulldozer dindi Ila Touba bi yóbbu ko Ila Fouta tey benn envie laa jël moom ma yeewoo ba léegi dem luwee ji bulldozer dindi Ila Touba bi yóbbu ko Ila Fouta dindi Ila Touba bi yóbbu ko Ila Fouta. asalaamaaleykum mbokk yi beneen yoon waa GCB info sànq maa ngi lay nuyu ci sa audio bu am solo bi ñii li leen di daal sax li ciy gën a ndaw xam nga lu tax mënuñu fa am Papa Ndiaye dañoo jël sama ñaq jël sa ñaq jël ñaq sénégalais yi jël sama ñaqu ndey jël sama ñaqu baay dem di ko neexalee ji yee yaay kilifa diine yi moo tax duñ fa am tus ndax yàlla taxul woon d'accord xaaral yéen a ma àggale léegi nag kon mooy wane ni kon ndeke yàlla taxul woon ñoom gis nga fi mu toll nii dañoo jëfuru man nag c'est pas que dama ànd ak kenn wala may ŋaañi président ñoom ak keneen ku mu doon ku fi jël suñu xaalis di ko neexalee ji ak kilifa ak diine di ko tabaxee ji ay salle ak ay autoroute man non d'accorduma ndaw ñi amuñu liggéey emploi yi amul biir Touba ak yeneen dëkk yi ñu fay sotti ay milliards yaakaar naan dañ leen di voter rek yaakaaroon fa taux de participation di ngeen tàkk ba jeex de billahi bu ngeen dee yéen ñi nga xam ne yéen ay muucu deretu sénégalais yi yàlla na leen yàlla booleeg malaaka moo xam ni bu leen suuf si lekkee day oyof na leen booleeg malaaka moo xam ne xaaral ma noppi bal maa wax lu ëpp sax ñii duñu ay nit naan ay Ila Fouta ak Ila praj suwaay bu yow sa yaram a ngi tàng de yow moom sa yaram a ngi tàng de waa ji nee na day lalli Ila Touba bi da koy dijjati yóbbu ko Ila Fouta loolu la ñu war a def sax ndax nit ñi noppalu quoi wóor na yàlla man de buñ ma jëlee ma bokk ci ñi koy déjati man dañ ko déjati yóbbu def ko Ila Fouta coow li jeex comme que ñoom dañoo yaakaaroon ni dañuy gagné wax dëgg yàlla gagné wuñu dañ ko yóbbu Ila Fouta gi nu gagné. ok salaamaaleykum wa rahmatullah est-ce que kon dañoo Ila Touba bi man de buñ ko dindee ma jaar ci suuf rek man fa ma daan jaar laa jaar rek incha allahu rabbi buñ ko dindee daal ma jaar ci yoon wi ma daan jaar route nationale bi rek incha allah xanaa bañ ko fay def yàlla taxutoon ñu doon ko fa def kon bañ koy def daal dama yaakaar ne xanaa defuñ ko te yàlla tax waaye dañ ko def ngir politique bu dee politique nag moom mën nañ koo dindi. kii dafa dof kii lu ko dal na dem daaj ko est-ce que bi Macky Sall ba muy tabax Ila Touba bi est-ce que waa Touba ñoo ko wax ne ko tabaxaloo Ila Touba est-ce que ba mu koy tabax pour nit ñi la woon wala pour élection ñu woote ko Macky Sall lan la def Touba du toroxal sëriñ si la fa def. asalaamaaleykum wa rahmatulah CCB ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. c'est que kii mooy daal daw làqu yi ñi nga xam ne dañoo làqu ci Macky Sall nee na ñii dañoo yor as parti wala as mouvement ñooñu la bokk bu ngeen ko yàggoon a seetaan buñ ko invité sur TFM nag ñoo koy invité presque nag nañ ko waxati te dee ñoom rek ñoo koy invité. li muy def dëgg mu ci dara lépp lu mu def rek politique la parce que loolu nga wax mooy dëgg quoi jël ay milliards di ko def ci tali te nit ñi amuñu luñ liggéey loolu amul benn sens parce que nit bala nga am tali bu baax da ngay am foo liggéeyee te liggéey bu amut nit ñi duñ tukki jàpp tali def ci ay milliards te nit ñi yoruñu luñ lekk amul sens fii kenn mënu fee nax kenn lu fi waaye def xam nañ ko. bu ma kenn ni ma nag milliards yi du milliards impôt bu ma kenn wax loolu ndax biñ leen ko financé bu dee ay financement la mënoon nañ koy def ay entreprise ndaw ñi liggéey ko bi xale yi jóge Touba jaar ci désert bi dem di dee ci yoon wi ñu liggéey ci mënoon nañ koo def Dakar mënoon nañ ko suqalee yenn entreprise yi nga xam ni tëj na ngir tubaab bi tey tubaab bi installé nañ ci dëkk bi yëpp entreprise yu bëri tëj waaw mbooleem entreprise yoo xam ne dafa ubbi woon doomi sénégalais ubbi ko di ci liggéey di ci amus tuut tëj na ndax lañ tubaab yi ñëw nañu installé fi bu ma kenn wax nag ni ma bu di suñu impôt jël ay nangami milliards def ko ci aw yoon ñëw nag di ngandali mbubb di yëkkati loxo fu nañu duyee fa kaar indi jal fa nga yaakaar ni sëñ bi yaa jàpp golo ga ñoom dañoo tàkk ba jeex rek waaye xam nañ ni la ñëw foofu yëpp keroog ca inauguration bi xam na ni sax jógewul biir Touba ñoo ko gën a tay importé yi ñoo feesaloon foofu keroog asalaamaaleykum. waa GCB info jour bi nu defee immigration Ila Touba bi def nañ fi benn édition spéciale fii ba doon waxtaan ci immigration bi ca la lendemain bi sama audio yooyu dama ko supprimer kon dinaa ko dugalaat lu mel ni waxoon naa leen ko newoon naa leen amul benn état buy def di def dara ci réew ma jublu ci ngir yàlla amul fenn ku ko gis rek na ma ko wax même république islamique yi sax amuñu lenn lu ñuy def jublu ci ngir yàlla seeni jëf politique lañ ci jublu politique ak bëgg gën a yokk seen nombre de votants Macky Sall peut-être
ak ña ca des waxuñu ko mais moom waxam juróoy ji mu wax nii waxi doxam yi mu wax nii war na leen a leer ni kon ñoom ban koy def ngir yàlla taxul woon dañoo bëggoon nag gagné bopp ñan koy defal moo leen taxoon di def lii mais ngir yàlla taxul woon. Serigne Souhaïbou sa yaram a ngi tàng nag comme ni ko sëñ Bàcc waxee sa yaram a ngi tàng te wàccee station bi rek yàlla noppi na bu yàgg fi ne wax ji jëru ko ci suñ borom pare na bu yàgg ci kaw ñun nag ñu am fulla ak fayda waaye bu nu wayee dee rek suñ borom bàyyee ñoo ngi Maki de. waaw sama sëriñ man du sax affaire deuxième tour yi gars yi di kii de ay comme diw dana am deuxième tour ak diw toogaan na fi man loolu moom wax dëgg yàlla intéressé wu ma président Salle toog feek Idi toog feek keneen toog fi man dafa def seetlu ni élection yi ma commencé voté ba léegi dañuy wax ni dañuy indi lu bees chaque jour ñu jéem a daaneel am ku ñu fal mais wax ji sénégalais yi gisuñu seen bopp bu fekkee ni kenn naa fekkul ci ñun ay tali lañ ñu fi wan ak ay yu ñu def ak ay saal ak ay autoroute ak yooyu sawaay jéemal doxantu banlieue bu Dakar duggal ma biir Yëmbal duggal ma biir Géejawaay côté Sëñ Assane duggal ma foofu nga xool banlieue li ñuy dund looloo ma tax di wax alal ji ñuy yàq ci zéro yooyu laay wax mais du ay premier tour ak deuxième tour de xoolal bu leen neexee nañu paccoo réew mi bàyyiwuma leen xel ñoom nañu def lu leen neex mais nañu respecté sénégalais yi quand même bu ñu jël alalu sénégalais yi di ko def foo xam ne dafa sax ba pare kañ ñuy dem di def tabaxal saal moo leen ëpp ay milliards kañ ñuy defaral autoroute moo leen ëpp milliards waa léegi ñun ñu war a dem di joxe ji addiya du ñu wutal liggéey bañ mën a yóbbu addiya ñu leen di gërëm ci suñu alal ji ñu sàcc di ko yóbbu foofu man foofu laay waxee mais ay deuxième tour yooyu man nekkuma fa. mbokk yi daaray Sifaawun wa Rahma ci njiital Serigne Cheikh Fall di yëngu lépp lu jëm ci wàllu faj ak fajcal ak lépp lu jëm ci wàllu ñaan yàlla ci alquran ak sunna ju set wecc yow mi góor te tële ci néegu sëy waa daaray Sifaawun ak Serigne Cheikh Fall ñi ngi ceeg lu yéeme sax lépp lu jëm ci listixaar tawatu yaram wala muy ay gàllankoor yu nekk ci sa yaram jafe-jafe këyit ci biir réew mi ak biti réew ngeen mën koo jot ci numéro WhatsApp yi di affiché ci écran bi seen daaray Sifaawun wa Rahma ak Serigne Cheikh Fall ñoo leen di may GCB